ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant sama mbokk Amadou Ba wala sama mbokk Ayib mënoon nañ jël kàddu gi ci pàcc mi waaye sama wax du ci gudd torop li ma ci njëkk wax mooy sant yàlla bi parti bu ñuy woowee Pastef amee Sénégal sant yàlla bu leader politique bi jiite le camp patriotique le camp souverainiste fii ci Sénégal muy Ousmane Sonko amee ci Sénégal xam ngeen lu tax damay fàttaliku diggante 2021 ak 2024 foo dem ci Sénégal moo xam ci taax yi moo xam ca kaw ga Sénégalais yi dañ lay wax léegi de dañoo mokkal luy mandat de dépôt dañoo mokkal luy liberté provisoire dañoo mokkal luy retour de parquet ndaxte yooyu yëpp ñun xamuñu ko woon wala boo ko déggee benn yoon balaa nga kaa déggaat toog ay at wala ay weer waaye ndax yéen seen taxawaay yéen Pastef muy taxawaay boo xam ne bëgg Sénégal bu baax a baax mu jaral leen lu nekk Macky Sall ak ñi mu àndal di leen di tongali fu nekk baat yooyu muy baatu droit dafa mel ni ndox ci ñun dañ ko miin fu mu nekk ñu ngi mel ni ay juriste waaye itam depuis ay mois Sénégal musul waxtaanee ni muy waxtaanee nii mbiru fonds spéciaux mbiru fonds politique mbiru fonds secret mbiru fonds xawma sociaux ak ñoom seen man mii di wax ak yéen sax mënuma leen limal xamuma li mu xeetu fonds yooyu nu mu toll xamuma seen tur ñoom ñëpp man mii di député ndaxte am na yoo xam ne ba tey jii nii dañu koy nëbb am na yoo xam ne ba tey jii nii boo nekkul à un certain niveau doo ko xam kan moo ko démocratiser ginnaaw yàlla Pastef kan moo ko démocratiser ginnaaw yàlla Ousmane Sonko loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg loolu nag moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal ak gouvernement am def lu ñu mun ngir ñu bañ a am waxtaan assemblée nationale bu jëm ci fonds yooyu ndaxte kat séance plénière assemblée nationale bu amee ci crédits spéciaux yi ci fonds politique yi mooy doon guléet la première fois ci histoire du Sénégal ñuy waxtaanee ca penc mi mbiru fonds politique ñi ñu jiitu woon ñëpp dañoo lànk ba tëdd ci suuf ne fonds yooyu dafa war a nekk ay fonds opaques et donc kenn waru ko waxtaanee loolu moo tax gouvernement bi dem saisir daw dem bëgg a làkkatuwaat ginnaaw conseil constitutionnel baax na tamit ñu xamal leen ne semaine passée gouvernement bi dafa bind commission bind assemblée nationale te ci lettre confidentielle bi lim ci bind mooy saisinu conseil constitutionnel c'est suspensif loolu la ñu bind gouvernement bi moo ko bind de ne kat yéen assemblée nationale li ngeen di waaj a waxtaanee ana ngañ dem ba nekkuma di empiéter ce dossier di nga ci ñëw mu ne yéen kat gu yéen assemblée nationale waxtaan bi ngeen bëgg a waxtaanee ci mbiru fonds ci mbiru crédits spéciaux yi bokkul ci li ngeen war a waxtaanee bu ngeen wëyee nag dëgër bopp bëgg si waxtaan ngir askan wi xam loolu waaye itam ngir bëgg a voter loo xam ne dañ koy contrôler ñun dinañ dem conseil constitutionnel te nag ñu ngi leen di xamal ne bu ñu saisiree conseil constitutionnel dafay suspendre seeni waxtaan noonu lañ ko bindee ci seen kayit semaine passée léegi nag ñun bokkuñu ci gis-gis ak ñoom sama mbokk Ngagne Demba Touré dina ci ñëwaat dañoo jàpp ne amul dara luy suspendre li nga xam ne mooy waxtaan bu ñu waroon amal tey waaye dafa fekk ne askan wi dafa war a xam suñu yaay Aïda Mbodj wax na ko sànq ne saafit na mu ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko fi sànq Ayib wax na ko fi sànq lu ñu indi assemblée ñu voté ko
lu ñu war a changer ci lu ñu indi ñu changer ko ba pare voter ko amul dara lu ñu indi assemblée loo xam ne voté wuñ ko xanaa sax ñun ñii nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñun la war ñun la trahir ñun ñooy dem ba di xalaat naan déet code du travail ak code de la sécurité sociale dellu leen ngeen waxtaane ko ak syndicat yi ndaxte kat bu ngeen ko waxtaanewul ak ñoom li mu nar a jur ci réew mi du baax ci yow président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sa gouvernement kon kan mooy saa fitna ñoom ñooy saa fitna du Sonko de du Pastef ak militant wam ndaxte bu dee fitna lu ñu bëggoon mënoon nañ am taxawaay ne suñu yoon nekku ci lu problème gën a bëri ci réew mi ñu gën ko mën a utiliser contre moom président de la République ak gouvernement am waaye ñun ñoo am taxawaay bu responsable ne kat jàmmi réew mi ñun ñëpp la arrangé Sénégal dafa war a dal kon loolu moo indi tamit tey ñu ne donte amul dara loo xam ne war na dàq ndaje bi du ñu daanu ci ndëgg sërëxu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal ak ñenn ci presse bi pas ñëpp ñenn ci presse bi nga xam ne depuis bientôt 3 mois ñu ngi créer une crise artificielle boo xam ne amul dama ne du yéen laay waxal de waaye journaliste acteur de la presse yi nga xam ne ñooy wax bés bu nekk crise dafa am du dëgg waxu leen dëgg ndaxte lu ñëw assemblée ñu voté ko ñu amandé ko voté ko bu dara du dara amul dara lu ñu bloqué kan mooy bloqué ñun initiative bu ñu jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bloqué ko kon kat mooy saa fitna ñoom ñooy saa fitna di ko wax te amul waaye itam di ñu tendre ay pièges ñu ne nag comme demee na noonu nañu teg mes propositions de loi bi ci suuf tey ñu bañ a daje incha allah fan yii di ñëw am nañ yaakaar ne dinañ si ñëwaat ngañ dina développé waaye lenn rek laay wax gis ngeen dëkk bii lu président Diomaye 5e président de la République du Sénégal bloqué te muy engagement yi ñu jëloon ak moom lu mu bloqué 2029 incha allah ñu appliqué ko avec le 6e président de la République du Sénégal Ousmane Sonko. dina ko nangu fii ci 2026 bii wala 2027 wala 2028 wala 2029 incha allah ñu appliqué ko avec le 6e président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko. loolu kon laa ci bëggoon de la session d'aujourd'hui loolu kon laa ci bëggoon wax et donc lu muy tekki mooy bu fekkee ne président Diomaye Diakhar Faye da ko jaral mu dem conseil constitutionnel ngir session bañ a am ngir waxtaan ci crédits spéciaux yi am kon xam ngeen ne kooku mënuñu ko wóolu moom mu autoréguler moom mu autocontrôler les crédits spéciaux et les fonds politiques c'est aussi évident que ça bu dee jaral na ko mu dem làkkatuwaat conseil constitutionnel kon Diomaye Faye n'est pas digne de confiance pour ñu ne ko yow contrôler sa bopp yow ak ñi nga àndal contrôler leen seen bopp mbokk yi ay weer ci ginnaaw ay at ci ginnaaw dégg ngeen benn ancien premier ministre ne poser question benn président de la République ne ko président Macky Sall est-ce que da ngaa financer Marine Le Pen 12 millions d'euros maanaam 7,9 milliards de francs CFA xam naa ñu bëri ñu ngi fàtte épisode boobu fii la woon xam nga ndax yaa ngi di fàttali ko coow loolu am na wala amul xaalis boobu fan la mën a jóge daan ngeen dégg Omar Bongo président du Gabon bokk ci président yi nga xam ne africain yoo xam ne dañuy naan day financer toute la classe politique française de la gauche à la droite am na wala amul xaalis yooyu fan la doon jógee ci li ñuy woowee caisse noire fonds politique fonds souverain ak ñoom seen ci Sénégal ak ci yeneen réew yi
dégg ngeen ñu naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye de randal xaalisu Sénégal ci fonds politique yi dégg ngeen ñu naan ñoom itam wóolu wuñu Ousmane Sonko ci fonds politique yi waaye léegi Pastef ne léegi pour ñëpp nekk à l'aise wóolu naa wóoluwuma mais nañu encadrer fonds politique yi nañu encadrer les crédits spéciaux kon ku ko bañ rek dëgg la da ngay randal xaalisu Sénégalais yi ku bañ transparence rek da ngaa bëgg a sàcc alalu Sénégal yi jaarale ko ci crédits spéciaux jaarale ko ci fonds politique yi kon ñun dañuy sàmm suñu kàddu li ñu waxoon ci la ñu nekk président Diomaye Faye kay ak ñu mu àndal ñoo bëgg a génn ci li nga xam ne engagement la woon ñu jàpp ne li ñuy waxtaanee nii foofu lay daanelee te ñenn ñi naan amul benn rapport ak sénégalais lu ñuy dund du dëgg bien au contraire jamono jii ñuy wax ak yéen les ex-travailleurs de la Sotrac de Ama Sénégal de SIAS ñu ngi grève de la faim depuis démb yëg ngeen ko ndax lan état bi da leen amal xaalis boobu anamu mais benn pàcc bi moom la nit yi di jox ay passe militant moom la nit yi di utiliser pour taxawal seen parti ñu jàpp ne loolu dafa war a jeex sénégalais yu bëri ñu ngi jooy ne amuñu forage mais xaalis boobu war na mun taxawal forage sénégalais yu bëri ñu ngi naan seen forage dafa paan amuñu nangam sangam kon li ñuy naan dañuy encadrer les fonds politiques li ñuy naan warul am benn fistine boo xam ne war nañ ko dénk nit te encadré wuñ ko dafa am solo waratul am te dafa lëkkaloo dafa am lien direct ak nekkinu sénégalais yépp ci kaw gi ak ci taax yi loolu laa amoon li may wax ñu ngi may naan sama temps bi dafa jeex ñu xamal leen ne commission Birame Souleye commission lu ñu wax ci crédits spéciaux waa APR ak waa opposition ñu contre ñu lu gouvernement bi wax ñu ànd ak ñoom loolu moo am de muy ci article 37 constitution bi Amadou Ba nar a wax bu si kanamee muy ci crédits spéciaux yi en commission en tout cas ñun lépp lu ñu wax opposition bi ñi fi nekkoon ak ñi fi bëgg a nekk dañ ñuy contre lu gouvernement bi wax ñu jàpp ci kon waaw dafa am coalition ànd bañ Sonko ak Pastef dafa am coalition ànd wëyal fonds spéciaux fonds politique système bi lii moo am c'est tout le monde contre ñi nga xam ne ils n'ont commis qu'un seul crime ne système bi dafa war a jeex ils n'ont commis qu'un seul crime muy waa Pastef ak ñi ànd ak Ousmane Sonko ne kat xaalisu Sénégal dañ ko war a sàmm dañ ko war a gérer ni mu waree jërë ngeen jëf